RFM, Radio Futur Média, 94 FM, Dakar. mbokk jàngeen jëf dikkaat fi ànd ak yéen ci seen émission pencu àjjuma junne dañu ubbi antenne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 jox kàddu gi askan wi bu dee am na kenn ku nekk ci ligne ba salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam ñu ngi lay ziar bu baax. Seydou Nourou maa ngi lay nuyu. delloo. Adama Dieng la sa wax. Adama Dieng ana waa Touba. waaw ñu ngi si jàmm bu baax gën leen déggante. waaw dëgg la alhamdulilah ça va bien. waaw ça va alhamdulilah. maa ngi lay nuyu baax di la ziar. bisimilah. di la ñaanal jàmm di ko sàkk. amiin may ko ñëpp incha allah. tey nag ci antenne libre bi ñu bëgg a ñëw rek ci ñaari ponk yu gàtt. mais avant tout rek mu félicité vraiment international Sénégal Idrissa Gana Gueye. vraiment ci offre yi nga xamante ni def na ko ministre de la santé ñu ko déggee sama xol sedd na trop. parce que nag loolu mooy doxal réew mi. kenn ku nekk la nga mën. nga ñëw def ko ci réew bu ko xeeb. vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. bu loolu jàllee nag. waaw antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu ci Kajoor. muy ñëw rek ci situation nawet bi nga xamante ne am na ren. ren nag Seydou Nourou yàlla dafa dogal nawet bi Kajoor dafa naawee. mën naa ni baykat yi sonn nañ ci tool yi waaye yàlla dogal na ren moom li ñu am bëriwut. gerte du dugub dara. situation bi mel noonu su amee ñun en tant que ay porteur de voix dañ koy annoncé état du Sénégal. pour ñu xool naka la ñuy mën a jàppale nit ñi. ndax kenn ku ne xam ne baykat boo xam ne ñetti weer lay bay toog juróom-ñeenti weer di ko lekk. bu yàlla dogalee ñetti weer yi li mu ci bay lépp dara ñor yi. kooku nag wax dëgg yàlla aajo woon nañ ñu bari. kon maa ngi interpellé directement sama xarit président Macky Sall mi nga xamante ne un homme social la mu xool naka lay taxawoo baykat yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci Kajoor. loolu jàlleet maa ngi koy fàttali route Ngaye Touba bi. route boobu jàpp naa ne demande sociale la. population bi soxla nañ ko loolu wax dëgg yàlla. te yàqu gi foo ko takk rek wees na ko te li ci yàqu daanaka ci ay 40 et quelques kilomètres lay toll. dëgg la kon moom itam ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. mais rek mooy au niveau Touba fii. bu gàtt rek muy le projet UGC dafa amoon. benn unité de coordination des décidés. mais mooy benn centre d'enseignement technique. boo xam ne dañu ko def fële ci cadre balo ji liggéey bi nag ba mu paree léegi mën na ñaari at. mais ba naka ni population mënaguñ koo jëriñoo. ñu interpellé ministre boo xam naa moo tax projet boobu mu taxaw ko. jërëjëf Seydou Nourou. jërëjëf Adama jaajëf di nuyu waa Touba yëpp Abdou bu dem na keneen ku nekk ci li asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf ñu ngi lay ziar. yàlla booleel si yool bi Seydou Nourou. amiin bisimilah. man la Oumar Sow fii si Fuladu. ana waa Fuladu. yëpp ñu ngi si jàmm alhamdulilah ñu ngi si tool yi rek si affaire dekk gerte gi ak naaf yi. yal na yàlla yombal bisimilah. amiin waa ginnaaw ma sant yàlla julli si di rafetlu vraiment di nuyu sama xarit bi El Hadj Assane Gueye ak Barthélémy. di wax rek affaire prix gerte bi. foofu laay tàmbalee quoi prix gerte wax dëgg yàlla ñun en tant que béykat doomu béykat yi dañ koy rafetlu. parce que juróom fukk bi c'est un prix boo ki ñu ne le minimum. boo gisee keneen koo xam ne mën na jëndi sa gerte 1000 francs nga jaay ko ko. état bi waxul par la force béykat yi juróom fukk lañ koy jaayee. il faut tamit leer ci kaddu askan wi ministre Demba seetaan naa ko RTS. lu mu wax leer naa c'est un c'est un prix qui plancher. minimum laa la. kilo gerte gi Sénégal juróom fukk lay jar. léegi nag ku am client boo xam mën na jaay gerte am la lu ëpp loolu ki na ko jaay et puis lenn tamit ni ñuy fàttaliku laalo ren gerte bariwul comme daaw nu mu amee woon. waaw Kolda bi nag am na gerte mais côté Saloum ay côté Louga gerte bariwul foofu noonu ki laa la wax. fi ma kii laa la wax toujours kii nu mu tudd sa Seydou Nourou. mooy suñu yoon Kolda Salikeja. Kolda Salikeja 42 kilomètres la. bu Sénégal amee indépendance ba léegi Kolda Salikeja tali ran lay am. ñun de population dëkk commune de Dioulacollo ak Kiriyor Boga ak commune de Salikeja ñun léegi lu ñuy wax son excellence monsieur le président tous les Sénégal. tali boobu noonu laal nañ ko defaral goudron. tali bu ñuul laal loolu lañu bëgg. président conseil départemental Kolda Moussa Baldé mu ngi def lu mu ci mën laal pour tali boobu nekk goudron mais ministre des infrastructures ñu ngi koy ñaaxaar fàttaliku. vraiment Sénégal. Kolda ci la bokk laalaw lépp loo xam ne am na noor bëgg nañ vraiment le ministre des infrastructures defal ñu ko fii laala bu ñu am fa étal intercommunalité maa ngi leen gërëm base di la ñaan yàlla defal jàmm di ñaan son excellence président Macky Sall ak président conseil départemental Kolda Moussa Baldé jërëjëf merci beaucoup Abdou bu dem na keneen ko nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar sëñ bi. ok ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp xaadimu Quran xalifatul muslimin Souleymane di Mbour di ana waa Mbour. tijaaratu naafalaata Mbour ñu ngi ci jàmm. bisimilah. waaw xanaa di wax ak Sénégalais yëpp nag. di ñu yàlla may relation suñu diggante ak suñu kilifa diini. ñuy Sénégalais yëpp ñu jëm ko sàmm.
ñu ne kilifa diine yeeg ñëpp ak nguur geek ñëpp surtout ñun xale yi ndax kilifteef dafa baax ci réew te kilifa diine dafa yàgg indi solution ci Sénégal Sénégal mos na fi jaxasoo ay yooni yoon li ñu jiitu laa wax de avant indépendance avant tubaab yeeg yëpp Sénégal da doon jaxasoo mais adduna bi yëpp sax laa lay wax diine rek moo doon joxe solution toll nañ fi nga xamante ne bi nag ñi bëgg a yàq diine yàq réew te ay njàngat la ndax kilifa diine Sénégal yàgg nañoo fay ay fitna ci Sénégal sénégalais kon respecté nañ kilifa diine yi kon lan la kilifa diine yu njëkk yi defaloon réew mi ba nit ñëpp bëgg leen respecté leen ak lan moo xew tey ba am ñuy dox tey lépp luy xorma xam nga ne bu mënee taxaw saaga kilifa diine wax ci moom lu ñaaw njàngat lu rëy nañ ko teg de lépp loo xam ne nag dañ koy gis te du dëgg gis nga yàlla rek mooy yàlla ñun Sénégal yëpp nañ ko nangu yàlla rek a yàlla yàlla du moroomu kenn moo bind ñëpp kilifa diine dañ ko war a jox cër moom waaw dañ ko war a jox par exemple xam nga dafa am yoo xamante ne da nga ko war a apprécier yàlla mooy yàlla moom ñëpp moom la ñu war a jaamu moom ñëpp yonent yàlla Muhammad la fi teg moo gën ñëpp suñu kilifa diine yi loolu lañ doon jàngale kilifa diine boo fi gis xam na tawxiid kilifa diine boo fi gis xam na lan mooy shirk kilifa diine boo fi gis xam na lan mooy njabar léegi lu dul dëgg nag masalan du dëgg mais am na ñuy wax tawxiid waatal naa la ci yàlla xamuñu tawxiid am na ñuy wax shirk di wax sixru xamuñu njabar xamuñu bokkaale ndax ñoom ci seen bopp ñi ngi ci biir bokkaale xam nga bu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu bu waxee wa faaza man maata maa tawxiid texe nag képp koo xam ne ku bëgg a dugg aljanna daal na nga wéetal yàlla bu mu nee xaw a gaaw tuuti rek yaa ixwaani li annahu yahdi ila jiraani samay mbokk ku bañ a dem sawara bul bokkaale kon kooku leer na luy shirk leer na bu ko defee nag ñu góorgóorlu bu baax a baax ñun waa Sénégalais yi nguur gi ci boppam jàppale ñu xale yi nga xamante ne bi nag ak réewande lañ amee ak dof ak bëgg a taal réew mi na Sénégal yëpp taxaw leen taxaw masalan baare leen ñuy dimbaleen suñu biir kilifa diine yi nañ gëstu miskin yi ñu jàppe seen bopp buur loolu problème sénégalais la doomu sëriñ si surtout sëriñ si ñu ci bëri tey xamuñu luy diine sax dañoo bëgg a jàppe seen bopp buur déedéet bàyyi nit ñi def la buur jërëjëf yàlla wa daneen ma jëre wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf ak bu am na keneen ku nekkat ci ligne bi wala ñu taaxee lu tuuti rek waaw am na kenn waaleykum salaam waaw Barthélemy ñu ngi lay nuyu man la Seydou Nourou Barthélemy dafay ndékk mu ngay def jikko séeréer waaw delloo ziar man la Martin Mangane dëkk Thiès xarit Alaaji Assane Gueye ana waa Thiès ñëw ñu ngi si jàmm ana Alaaji Assane daa daw waaw non dawul yee kooku du daw dafa nekk ci ay yitte rek moom Thiès waa la dafa nekk ci ay yitte rek waaw dafa am lu xew fii si marché central dafa am benn délégué mu ñu faloon 6 mois mu def 6 ans ñun nag pare nañu pour def assemblée générale muy daw di daw am na nag lu fi nar a xew suba samedi ñu ne ay ministre dinañ fi ñëw na nekk jàmm rek mu am ñaari cas li may conseiller ministre yi mooy ñu toog bu ñu ñëwee fii dinañ leen yuuxoo parce que ñooñu légitime duñu jiite marché bi nee nañ nag affaire bi dina am par force ñu leen toog di leen xaar waaw loolu dinañ ko suivre après incha allah waaw d'accord jërëjëf Abdou waaw noonu la xam nga ñoom parfois asalaamaaleykum waaleykum salaam Seydou Nourou Ba waaw man la sëñ Mor Niang fii ci réseau de Louga bi na ngeen def ana waa Louga ñu ngi si jàmm waaw waa Louga de ngi ba suñu tali boobu ma la doon jàmbat rek waaw ak jigéen ñi accouché ci mbedd mi Louga Linguère Daara Jolof googu nañ ko làbbaliwaat rek waxaat ko waaw wallaay gis naa nag seen correspondant bi xam nga semaine bi passé waxoon naa la mu tegal ma caméra bi suuf Abraham waaw mais teg ko fa caméra mais am na lu mu jot a génne nag nee na gars yi ñu koy commencé ministre yi yëg nañ ko ba ñu koy commencé waat chantier yàlla mais noonu lañ defoon fan yooyu passé ba dañoo jël oto yi teg fi xëpp ndox ci kaw tali bi di arrosé nit ñi am ci yaakaar dañoo xëy rek yoonu machine dem ak moom loolu tamit est-ce que loolu mën naa ne parce que élection yi moo jub si nii fi mu toll nii te xam nga ne moins de 2 mois élection yi démarré fi mu toll indi nañ machine yi ña ngay uppati commencé beneen bi ci élément bi ngeen dégg démb ci affaire retraité xam nga déglu nga paa yi doon bay xeex foofu ñuy fayee ko waaye yow sama sëriñ naka nga mën a defee ñeent fukki active service benn màggat amatoo doole ñu di la fay sa xaalis ngay rang ci naaju bala ñu jot ak nit ñi jàpp ci doy na war te léegi ak nouvelle technologie ak moyens yi nga xam ne mondialisation bi ñu nekk ni xam ne foo taxaw ñu fay la sa xaalis nga dem ak moom mais sëñ bi dañuy dimbale paa yi nga xam ne retraité nañu dañu yokk seen pension yi
xam nga pension leer na bu demee ba léegi nga di ko fay courant di ko fay ndox di jox dépense sa doom yi war daa relever wuñ na parce que chômage bi président dafa waxoon dana créer 1 million d'emplois ba fi may wax ak yow nii waxuma la 1 million d'emplois waaye dàq na 2 millions et quelque parce que société yu bari moom moo leen tëj ci nguur Macky Sall ci société privée yi li ko commencé booy dugg Bargny ba ba ngay dem mool 1 société yi fi nekkul yëpp Macky Sall tëj na leen est-ce que loolu mooy émergence président bi na jóg ci nit ñi te dimbale leen te bàyyi xuloo bi muy xuloo na bàyyi Barthélémy Dias mi ak Ousmane Sonko mi mu wër ndomba nii rek bëgg leen alak bëgg leen sànq xale yi ñu ko nangu de jërëjëf waay bu ñu président demal nga liggéey te nga bàyyi ñii ñu dem campagne électorale bu doon Abdoulaye Wade laa gënu xatal kon tey bi doo nekk président de la république waaw jërëjëf merci beaucoup Abdou bu dee am na keneen ku nekkaat ci limite ñu jël ko rek asalaamaaleykum waaleykum salaam Seydou Nourou waaw ñu ngi lay ziar Abdou Sarr Guy Ndiogu ana waa Guy Ndiogu Abdou ñëpp a ngi si jàmm ba séeréer ndek nañu baax séeréer yi cere gi waaw fi mu ne moom alhamdulilah gerte gi ñor na ak ñebe yeet yooyu waaw kon séeréer kontaan nañu bisimilah ziar dañ bëgg na wax ci tuuti rek ni Sénégal bi doxe bisimilah damaa xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar lañ wax de mais politiciens ñu ngi jël bopp bi foofu ne wàll bii ñi a xomoom wàll bee ñi a xomoom or que ñoom lu tuuti lañ ci am li tax may wax loolu ay manifestation day am da ngay gis ñu lor ci ñi nga xam ne bokkuñu sàkka ñi nga xam ne paroog ñoom daal yàqal leen mel ni dañ cee yàqal leen mel ni dañ cee kontaan am na événement yu fi xewoon mars bi passé li ma ci gën a ñaawlu mooy ab tracteur ñu dóor koo xeer mu daanu nga gis ñëpp di ko publier ñii di ko estati ñii di ko def ñii di ko def na rafetul événement yi passé waat mooy keroog bi ñoom Barthélémy Dias di manifester nga gis ñooy itam ñu dàq leen ak ay lacrymogène ba ñu dugg ci magasin nga gisaat ñeneen ñi nga xam ne nii paruñu ci cas boobu di ko rafetlu mel ni dañoo kontaan ci loolu di ko rafetlu quoi te dëkk bi nañ leen xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay nga bokk ci pouvoir nga bokk ci opposition bu ñu loree sa moroomu nit vraiment du loru sax mais bu amee loo xam ne daf ko métti gaañu ci wala yu demee noonu waroo koo rafetlu di ko estati di ko ci kokkali daal surtout ab tàgg der nag ñu dóor ko aw xeer mel ni daal ñen ñi dañ koy rafetlu ñu ñaawlu ko rek waaw bu loolu passé nag suñ forage bi moom il faut ma wax ci moom wax ci gaaw mu gaaw rek waaw daa ñuy xaar waaw dafa am ñuy xaar waaw forage bi moom mu ngeen ñu jàppale moom vraiment mu egg ci loxo président de la république dina baax parce que aw askat ñoo taxaw ab mar di leen rey te forage bi lañ yaakaaroon vraiment ba tey forage bi daal mu ngi taxaw fi mu taxaw yàlla baax na mais kontaan naa ci yow bu baax namoon naa la jërëjëf maa ngi leen bu baax jërëjëf waa Guy Ndiogu yëpp kontaan nañ ci yow jërëjëf maa ngi leen ziar bu baax a baax jërëjëf Abdou Thiam am na kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam Seydou Nourou Ba Ousmane Deme Port-Gentil Gabon Seydou Deme waaw man maay borom route de waaw Hakuna Maaji bismillah ma ne Seydou Nourou ba léegi daa am benn dog-dog buñ fa dalaat fële see Hakuna Maaji muy lan salde mooy antenne orange bi daa am ñu fa ñëwoon ñu tel gilet orange ñu yéeg ci kaw dindi fa ay loo xam ne ay fil gars yi nag dañoo foone woon ñi ci orange la ñuy liggéeyee fekk ay sàcc lañu kenn waxul kenn yëgu si dëkkam ñu jël lépp def léegi réseau bi dafa baaxul ñu ko yëgal waa orange ñu jàppal ñu fa nekk même booy woote fii salde waaw salde ànd bi nekk salde waaw dañ kaa jël waaw ba léegi rek ma delluwaat ci transport bi maa ngi ñaan jeunes yi fa nekk ñëpp nañ mobiliser ñu dem toog ak Abdoulaye Daouda Diallo ñu toog ak adjoint au maire bi ñu toog ak waa gendarmerie Pété ñu waxtaan il faut ñu jóg bu ñu jógul affaire bi du régler nii il faut ñu jóg ñu takku am loo xam ne waa jeune gox yi ñooy taxaw régler situation yi fekk yàqoo tojoo defoo dara mu ànd ak yar loo xam ne di nga ko waaw mu ànd ak yar boo ko réglé noonu rek lépp réglé fekk doo yuuxu doo def dara nga jël say këyit ñaf say doléance nga waxtaan ñi fa nekk yoon mi nu mu meloon avant ak nu mu mel léegi ak léegi nuñ koy doxalee yëpp nga boo tegalee nit ñi ku am xel boo waxtaanee moom rek moo xam ne yow saafaraam am na maanaa saafaraam jërëjëf asalaamaaleykum waaleykum salaam jërëjëf Abdou asalaamaaleykum waaleykum salaam bu ñu mënee nag gàttal parce que ñu nekk ligne dañoo bëri lool sëñ bi maa ngi lay ziar allo ñoo ngi lay ziar waaw bismillah Seydou Nourou na nga def maa ngi lay ziar bu baax acca man la Makhtar Mbodj Wakam Tali américain ana waa foofu ñëpp ñu ngi ci jàmm alhamdulilah bismillah
ci Seydou Nourou ñun dañuy ñaan rek yenn autorités yi nga xam ne suñu borom daf leen takkal ndombo tànk. ñu bañ di xeexal seen ay pouvoir di def ay yoo xam ne day joxe xar kanamu singali mën na am sax li ñuy def dafa ci yoon la tegu sax mais day xaw nuru singali pour rek ma ñëw si kaw Barthélémy Diaz man duma Barthélémy Diaz ànduma ak Barthélémy Diaz parce que foo ma sa wax ma la il a un ton dur mais itam il faut que ñu nangul ko ni moom sénégalais la sénégalais la ba pare dafa am ñu bootu ci gannaawam muy kilifa ci këram kilifa ci biir ci Sénégal itam kon am na ay liberté yoo xam bu ñu ko nangulee ñeneen ñi war nañ ko nangul moom itam mais nangul ko ñëlee xañ ko loolu moom rafetul médecin bi maa ngi rafetlu taxawaayam ndax bu demee ba taxaw ci télé bi ni moom ma ngi jéggalu ma ngi baal ñëpp du génn ndax luy indi fitna moom du ko jiite man damay sant rek parce que kilifa day am hauteur ku ne xam ne Barthélémy Dias ragalul ku ne xam ne am na fit mais gis nga ni mu joué lii dafay boole day indi si lu nga xam ne day delloo si aat nit ñi seen xel dal ba yenn fitna yëpp yoo xam ne nit ñi yoroon nañ ko def daañu ko mën a moytu kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ci réew mi c'est important yàlla nañu yàlla defal ci réew mi jërëjëf lu am solo lu am solo Abdou keneen ku nekkat ci ligne bi am na kenn asalaamaaleykum aleykum salaam mu lay ziar sëñ bi Seydou Nourou maa ngi delloo ziar mu delloo ziar jërëjëf Faye di ziar groupe Futurs Médias jërëjëf ak personnel mi ñëpp ci Ousmane Kalla Medina Bam Ngor si commune bu Afé Jolof ana waa foofu Seydou Nourou ñaari point yu gàtt rek laay jéem bismillah bu njëkk ci wàllu leader politique yi nañuy ngir yàlla nañuy xool li ñuy def ndaxte chaque jour ñuy wootee loo xamante ne bu amee rëcc moo ci am ndaxte yow problème day am ba pare ñu obligé dem di tourné waat di jaali ji wala di seet ji ñi hôpital loolu baaxul koo xamante ne day leen daa bëgg jiite loolu nañ ko moytu beneen bi ñun fii problème réseau lañ am na Seydou Nourou dégg naa sànq suma toomaa di wax ne seen antenne dañu fay yëg rocc fa dara pour amatuñu réseau ñun nag antenne si boppam lañu amul ngeen amul waaw ndaxte pour ñu am réseau pour woote dafa jafe torop il faut nga lu ne ngay def pour woote téléphone te zone bi fii yëpp dafa yaatu ndaxte nekkul suñu village kese moo ko amul presque tourne bi fi nekk yëpp am problème réseau boobu lañu am te suñu diggante commune bi sorewul dara te gars yi mënu def effort ba ñu am réseau te loolu dañ ci jooytu ba sonn xaw ma nag affaire bi nag bu ñuy def buñu jàppale ci war nañ ci jàppale bu baax xam naa ñoo leen déglu incha allah yàlla baax na jërëjëf waay Seydou jërëjëf ka ñebbe jërëjëf Abdou bu ne am na keneen ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum maaleykum salaam ñu ngi lay ziar Seydou Nourou Baye Ndoye Pire kooku waa Pire ma lay ziar ñu ngi ziar Seydou Nourou naka liggéey jërëjëf sant yàlla bu baax Seydou Nourou man ci transport laay dikkaat ministre bi démb li mu def am na solo génn na doon xool yi liñ ko doon wax ci yoon wi mais gis na ko soriwul dara mu gis ko xam nga loolu ba mu ko waree def yàgg na xam nga ñu dañoo war a def grève le 1er ak le 2 bii di ñëw grève générale boo xam ne camion du daw taxi du daw car du daw dara du daw déet waay billaay walaay suñ syndicat yi nag ñu ngi def tournée fi ne actuellement ñu ngi Tamba ba da dem ba Ziguinchor pour wax ak chauffeur yi nay waxtaan am rek ba ngeen bañ a egg foofu non waxtaan yi moom dañuy dem grève rek Seydou Nourou lii lépp waxan nañ ko buñ teeloon a waxtaan ñu ak lan waxaan ak moom bu ko defan kon duñ àgg ak moom fii waaye le premier des na mais lañ ko doon wax defu ci dara këyit yi ñu doon bindal benn luñ ci wax duñ ci def dara tey jii nag ñi ngi dem ak ñoom grève le 1er ak waaye ñàkkul saafara am nag feeg le premier des na yaakaaruma dañuy grève la ñuy fekk de moom kay luñ mën di am waaw ci grève bi la ñuy fekk fa lañ koy amee ndax dañ ñoo yàgg dicté duñ ko def te ma dellusiwaat nag ci ndox mi ak courant bi seer na trop Seydou Nourou sonn nañ te ndox mi du ñëw courant bi ñëw te bu facture yi ñëwee la ñuy fay seer na trop nañ dimbali askan wi askan wi sonn nañ trop Seydou Nourou jërëjëf askan wi sonn nañ dundu bi seer na lépp seer na te nit ñuy foyee xaalis bi ci réew mi ak politique bi métti na trop na nit ñi liggéey te moytu politique bi dañ moytu ne liggéey te moytu politique baaxul day daaneel am réew waaw politique mënul ñàkk sax ndax tamit mooy yor réew mais tamit nañ ko amal ci anam yu rafet daal Seydou Nourou fi ne ku dul politique faalewu na te politique doxalul dara yàq xaalis la rek mënul ñàkk nag ci réew parce que tamit Seydou Nourou réew mi métti na doy na war daal doy na war nit ñi sonn nañ ak président xam ne nit ñi sonn nañ mu xool ay moyens yu liggéey moo gën lii ñuy def yàlla baax na ay Barthélémy Dias yi nii dafay amul solo nañ dem liggéey ku war a gagné ñu jox la fi nga maire bi loolu moo am solo jërëjëf merci di nuyu waa Pire bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne ba salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi lay ziar Seydou Nourou ñu ngi
lay ziar. jërëjëf waay bisimilah. Diop RFM la. Diop RFM jërëjëf. di la ziar bu baax. delloo ziar bu baax a baax. di rafetlu waxtaan bi. jërëjëf. waaw ci wàllu kii bi laa wàllu transport bi laay wax xamu wàllu kii bi sax maanaam njiit yi. loolu ministre bi def keroog Mansour Faye. xaw ma da koo def xaw ma da cee tombé. mais képp ku jiite rek lu mel noonu nga war a def. maanaam war ngay ñëw di bett ñi ngay liggéeyloo di xool tax yow ñu nekkee li ngi leen sant ndax ñu ngi koy def. wala defuñu ko. waaye bu fekkee boo ñëw fenn da ngay préparé ne yaa ngi ñëw heure sangam. doo fekk kenn kuy def lu dul yow. wallaay. mais day jar nga wàcce sooto sax jël beneen oto wala nga jël taxi sax. bett leen waaw nga xam ñoom ndax yow li leen liggéeyloo ñu ngi koy liggéey wala liggéeyuñ ko. njiit bu nekk noonu la war a def. waaw waaye dëkk bi nag moom li fi yàqu nu war koo defar dafa bëri de. waaw bëri na lool. bëri na trop de. waaw te wax ji nag dafa bëri wax ji moom moo ëpp jëf ji moom. waaw dañu war a wàññi wax ji te liggéey lu bëri. waaw liggéey lu bëri bàyyi wax ji wax moom defarul lu bëri moom. defarul dara de wax nga dëgg. waaw wax moom defarul dara da ngay bàyyi wax ji nga bàyyi jëf ji Sénégal nag moom wax ji moo ëpp jëf ji moom. dëgg la. waaw maa ngi jéglu baax. jërëjëf waa RFM yëpp rek. jërëjëf Abdou bu dee mën a amal keneen nga xam ne nag de ñàkkul mu gën a gàttal ndax ñaari simili kott moom moo ñu dese. ñu xaar du ñàkk sax moo nekk ko mujj am na kenn asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar. waaw Sayer Tambédou. Sayer Tambédou ma lay ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax bisimilah. bon je voudrais dire que élection yi nu muy demee nii. le président Macky Sall def très attention. parce que maire yi nga xam ne ñoom la reconduira. yow Sayer yow léegi waxatoo dara léegi ci marché ambulant yi. non si laa jëm nii. léegi ci peut-être moom waaw si laa ñëw nii waaw ñëwal. xam nga man candidat la woon si mairie bi. waaye léegi daal gis naa ne à chaque fois ci pëtëra ngay wax waa ci marchand ambulant yi tamit. waaw si laa jëm nii. si laa jëm man li may wax yëpp pour marchand yi la. waaw waxal. dama ne man candidat la woon si élection mairie de Dakar Plateau ak mairie de Dakar. waaw yàlla dogal na loolu antuwul. xam nga nit ku nekk rek bokk nga si parti. suñu parti moo ma defaloon caution dem nañ ba si biir chef de parti bi muy Oumar Sarr mu ne ma naa retiré wu. parce que président Macky Sall loolu la ko ñaan. ma topp président Oumar Sarr ndaxte Dagana moom lañ fa jiital ñëpp topp ko. pour le respect man tamit ñi nga xam ne ñoom lañ ma booleel fii ma topp leen mais y a trahison. ba léegi waxu ci ambulant yi yow daal léegi peut-être ngay wax. waaw si laa jëm nii. léegi nag dama ne marchand ambulant yi ñoom sonn nañ. damm nañ tàyyi nañ. ñi nga xam ne ñoom ñooy wër di jël mairie bi. ñun xam nañ ñan la. ñi ñu doon déggee fii tamit xam nañ ñan la. du ñu nangooti benn politicien opposant ñëw di yàq taabalu jàmbur yi wala di taabalu jàmbur yi pour sa propre intérêt. ñun tamit dinañ def ay contre manifestation. pour képp ku nar a ñëw di fii pour taal taabalu jàmbur yi wala nga yàq liggéey jàmbur yi wala nga daw di dugg si magasin jàmbur yi. suba ba ngoon pour yàq suñu liggéey ñun tamit deetu ñu nangu lool. vraiment di remercier le ministre Serigne Mbacké Ndiaye voilà un homme d'État kooku Sénégal rek moo ko tax a jóg Macky Sall war na xool Serigne Mbacké Ndiaye bu xool fu mu ko dugal parce que xelam rafet na te mi ngi liggéeyal Sénégal mi ngi jàppale nit ñi temps yi daal li ngay politique parce que coow bëri li am ni bàyyi leen moo la waaw dafa jeex nag waaw intéressant la de waaw question de politique waaw xam nga su fekkee nit dafa nekk si réew waaw ma rek tax koo jóg kooku dañ ko war a bàyyi xel mu koy def te intérêt sénégalais rek tax ñun nag les jours à venir dinañ organiser conférence de presse bu rëy parce que duñ fi nekk rek ku bëgg a yëngal dëkk bi nga bëgg a utiliser jaay jërëjëf ce qu'on va plus accepter et nous ferons face contre tous ceux qui veulent déstabiliser ce pays parce que ñun on vit le jour au jour amuñu dépense 1 an amuñu dépense 2 ans ku siy doxati nag yóbbul sa njaboot gi nga bàyyi jaaykat yi ak doomu jàmbur yi loolu nag laa bëggoon wax quoi merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup Sayer Tambédou di jaajëfal ñëpp mbokk jaa ngeen jëf mu nekkoon penco jaajëfal ñi jot a dugg yëkkati fi ay kaddu waaye tamit di rek masawu ñu bëggoon dugguñu yoon ni mu ngi ci benn Abdou Thiam jaajëf yow mi nekkoon ci machine bi asalaamaaleykum